wàllu actualité dañ ci waxtaanee loo xam ne dañ koy jàppee actualité mais lu am solo la ci dundinu réew mi mooy wàllum kàddu yi nga xam ne déggoon nañ ki nga xam ne moom mooy Birame Souleye Diop mu daal di koy yëkkati jëwriñ gi nga xam ne moom lañ dénk wàllu énergie yu ni mel mu mel ni tey du ay kàddoom du jëmmam moo ñu yëkkati waaye xaj na dafa nekk loo xam ne yow en tant que sëñ Babacar xaj na nekk nga koo xam ne ni da nga placé bu baax a baax pour wax ci ñi nga xamante ñoom ñooy askan bi tey bu ñuy gis loolu genre kàddu yooyu mu jóg daanaka mën nañoo wax ndax moom yelloo na kàddu yi nga xamante ni wax na ko waaye tamit mën nañoo wax ne ndax yu ni mel tamit nekkul loo xam ne moom mooy problème mu Sénégal wala est-ce que développement bi ñu wooteeg yu ni mel ku laal feneen jóg nangam yooyu yëpp xaj na ay yoo xam ne ci mais en tant que ministre boo xam ne dañ ko dénk bu dee déglu nga vidéo bi ndax jàpp nga ne kàddu yoo xamante ni bi jaaduwutoon mu koy yëkkati wala. waaw xëy na da doon leeral. position wala fi mu bokkee ba tax mu juum ci ni mu waxee ba am ñoo xam ne dafa mel daf leen see tuuti muy ñu tuddee seen bopp salafu saalex salafu saalex ñoom aw kuréel la woon maanaam mën nañ ne bi fi yonent bi jógee ba saaba yi jógee fi ñi toppoon si ñoom te baax ñetti siècle njëkk yëpp salafu saalix lañ leen tuddee mooy ñi nga xam ne moo wéy te baaxoon toppoon ca saaba yi yoo xam ne yonent bi saa sallam mooy yaroon ci loxol boppam léegi ginnaaw bi lu ñëw ñëpp bu taabixiin yi paase salafu saalix ñoo ñëw ñu nekkoon ñu baax ndax fi ne ñu nga dégg ñu borom ngir yi wala ña nga xam ne tey bu xam-xamu islaam agsee fii ñoom ñoo ko jottale ba mu jot ci salaf saalix dañoo bokk ci ñooña léegi am kuréel bu ko tuddee seen bopp léegi bi kuréel boobu tuddee seen bopp kay xëy na moom dafay bëgg wax ne bokkul ci kuréel boobu ok ndax xam nga fi ne ñu bari dañuy bonal aw xeet dañuy wax ne nit ki bu ne waxaa biir rek ne dafa bon wala bu tuddee boppam salafu saalix ndax gaa yi tuddee tubaab bi li mu diaboliser moomu salafiste jargon bi ñu utiliser ak dafa péjoratif ñoom ci ñoom lu péjoratif loo xam ne maanaam bu ñu waxee ni que salafiste rek mooy jihadiste la day bombardé nit ñeeg nangam. doguma la sax kàddu yooyu lañ doon taxé ñu bari ci ñoo xam ne tey ñi ngi ci nguur gi ñu nekkoon ca nguur ak démb ga kàddu yu mel noonu lañ leen doon taxé ngir Sénégal yi ragal leen bu ñu demee bay utiliser genre yi mooyu ngir ragaloo jullit mbokkam jullitam est-ce que tolluñ foo xam ne dañ naa wax l'heure est grave en fait. waaw kooku wax maanaam njumte bi mu juum. saalif maanaam salaf saalif ku sañoon doon ko. moom bu bëggee génne boppam ci ñu baax ñooñu daan ne moom doomu soxna la ndax ki ko jur ki jur yaayam sëriñ la kon moom te kamu askanoo ci mbaax kooka maanaam kenn jot waa salafu saalix kenn du leen jot ci mbaax dëgg la ndax yonent bi dafa ne gannaaw bu jàllee ñi baax ñu topp ci maanaam saaba yi la ginnaaw gi ñu si toppaat dina am nag ay exception ci jaamu yàlla yi ñoo xam ne seen ak mbaax dana àgg foofu waaye ñun dab leen lu jafe la maanaam bokk si ñoom ku sañoon tey bokk si ñooñu ndax mbaax goo xam ne maanaam làmboo woon nañ ko jikko yu rafet nekk ay jullit àqan nekk ñu gëm nekk ay muwahhidin daan kennal yàlla daan ko jaamu daan naafile guddi yi daan sàbbaa seen boroom daan moytandiku tooñ moytandiku def bàkkaar daan tuubal yàlla lu bëree nekkoon ñu dogu nag ñoo xam ne maanaam kenn rek day wecc ay junni kenn fu mu mës a nekk si ñooñu maanaam day nekk jant ci lislaam ku amee seen yar nekk jant ci lislaam ku leen bëgg sax ba den roy nekk jant ci lislaam kon wax jooju nga xam ne nit kooku wax na ko juum du doyul rek ñu bind tontu ne jéggul na waaye dafa waroon def
audio wala vidéo ngir ñi nga xam ne dégguñu tubaab wala maanaam wax na ñu dégg dañ déggaatee ci làmmiñam mu waxaat moom ne moom juum na mu ngi leen di baalu moo gën a maanaam loolu sedd la moo gën a jotal. moo gën a jotal te loolu di nga xam ne kii kat wax ji mu wax rëccu na ko. am na solo mu mel ni comme ni nga ko waxee ku juum dafa war a réccu ko ne waxam ji def ci juum mais tey bu ñu xool après tontu yeeg réplique yi nga xamante amaat na ci nga jàppoon ne jar na ko exactement ndax gis nañ imaam yoo xam ne dem nañ ba yëg ci kaw minbar xaj na jouru aljuma nekk occasion boo xam ne di nga war a mën a dellu si nit ñi ñu dellu ci yàlla ngay tontu koo xam ne ab ministre la boo yëkkati ne kàddu jëm ci lu ni mel nga foog jaroon na ko exactement. waaw ku mel noonu koy laaj bi rek dafa xamul rek ndax moom baatu tubaab bi mu jàppee salafiste mooy bi ko tubaab bi jàppee te tubaab bi moom day xool lu baax mu bonal ko ndax fi ne ba ci baatu jihaad Sëñ Tuubaa dafa ne inni ujaahidu bil hilmi wa tuqaa man sama xam-xam man damay jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla inni ujaahidu bil xulumi wa tuqaa wala bil hilmi wa tuqaa xamu ban la ci jàppatuma carrément waaye bu mu ci mën doon bil xulumi wa tuqaa yaakaar naa lay gën a doon sax kon moom nee na day jihaat waaye li muy jihaat mooy lan ci xam-xam ak ragal yàlla te ngay xool fi ne baatu jihaat jihadis bu ñu ko waxee rek waaw yàq nañ ko ba nga xam ne yàq nañ ko waaw dafay xaw tubaab day jël lu baax ci lislaam bonal ko ba jullit sax duñ ko bëgg a doon ba jullit ñi dañuy daanu ci pièce boobu waaw tubaab noonu lay def tubaab duñ naan c'est fini ni jullit tubaab du gëm yàlla maanaam dañoo jël li gën a baax islam maanaam ëpp ndax fi ne jihaad ki jihaad ba dee ci yoonu yàlla shahid la maanaam kooku day texe gu mat sëkk léegi ñu bëgg a jël ki daan jihaad ci yoonu yàlla maanaam turu jihaad boobu ñu bonal ko bu tuddee ko jihaadis ñu gënoon a baax ci maanaam ci doomu aadama yi muy salafu saalix bokk ci ñu gën a baax ci doomu aadama yi ñu bonal leen seen tur ba bu ñu nee salafiste rek yow da nga naan ñu bon lañ xoolal loolu it maanaam tubaab ak seytaane ñoom ñoo defee noonu. d'accord am na solo ci leeral yi mu mel ni tey bu ñu déggante woon bu baax a baax xaj na coow lu di yegg si fii yëpp employé mot bi fi ñu koy utiliser ak yooyu xaj na moo jur problème ba tey ñee jugaat di réplique xaj na moom ministre bi nga xam ne wax na sax xaj na amul yéene pour mën a offenser ñi nga xam ne ñoom ñooy salafiste yeeg yu ni mel ñu jeexalee ko ci nguur ak tey gi tey booy xool jàpp ne chantage yi dafa bari ci ñoom ndax ku wax rek danaan ñoo leen dimbale woon démb ba ngeen yéeg tey ba ngeen kiyee ba léegi seetiwu leen benn diw nangam nga jàpp ne ñoom wala boog boo leen doon xelal ci seen doxalin ci côté boobu nan lañ war a mën a def exactement. waaw ñoom sénégalais ñoo jël majorité jox leen ko. nañ fi nekkal sénégalais yëpp. bañ fi nekkal kër wala xeet wala kuréel ñu boot sénégalais yi ndax sénégalais dañoo am si ñoom confiance te confiance boobu. Sénégalais feddaliwaat nañ ko ci élection législative yi ñoom ñoo yor pouvoir seen loxo bu ñu jubalee rek ndax xam nañ sax ne ñoom seen parcours kenn mënu leen jam ci ñàkk a jub seen parcours waaye nguur dafa jafe maanaam ñi ci kaw même mun dee dëggal jubal ñi ci suuf mën nañu bañ a mel noonu ndax ñoo gis ay dérives yu commencé am waaye ñoom ñi ci kaw bu ñu tàyyi mukk di seetaan ñi ci suuf ba ñu réewal bu sobe ndax ñi ci kaw moom maanaam ku leen xam ne ay genn fàq tëdd lañ maanaam ay jàmbaar lañ ndax lañ leen joxoon ñu koy gérer ak bu ñu doon ñu mën a corrompre wala ñoo xam ne mën nañ leen détourner kon ñoom duñ jot ci nguur gi ay exception lañ ci homme politique yi waaye ñi seen doon nañ leen di gën a saytu ndax ku am sàmm da ngay ne ci ginnaawam kuy sàmm da ngay sàmm da ngay ne ci ginnaawam bañ leen bàyyi seen sago daal am na solo
di leen indiwaat waaw. am na solo bu baax a baax ma yaakaar ne message bi yaakaar naa yegg na bu baax a baax ci ni ngeen ko déggee sëñ Babacar daal di koy développé que ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw am nañ yaakaar bu baax a baax ci ñoom kon ñi nga xam ne ñoo leen di dimbale nañu gën a farlu bu baax a baax ba yaakaar boobu ñoom ñu mën leen dimbale ndax toujours même démb rek Ousmane Sonko mi ngi rappelé lu ni mel président Bassirou Diomaye Faye moom kese mënta defar réew mi Ousmane Sonko moom kese mënta defar réew mi mais day nekk ndimbalul ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jàppale ministères yeeg DG yeeg DAGE yeeg yu ni mel naka noonu askanu Sénégal yëpp ngir Sénégal mën a jëm kanam sëñ Babacar ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci waxtaan bi nga xam ne seqoon nañ ko ak yow ak njëriñ yi nga xam ne tey baaxee nga ko askan bi bu baax a baax noonu la ñuy gërëmee ñi nga xam ne ñoo ngi ñu doon toppandi di leen dig daje ba semaine bii di ñëw rek incha allah merci beaucoup.